kon mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen beneen yoon ci suñ deuxième vidéo bi ñëw ak yéen continuer leen ci li nga xam ne moom la ñuy wax trou noir yi. kon nañ ko waxee woon sànq rek jant bi nii lu tuuti la gannaaw kon ba ñu waxee astéroïdes yi seen tolluwaay wax li nga xam ne nii moom moo di weer yi tuuti ci seen tolluwaay waaye itam ñëw ci biddiw yi ci seen tolluwaay nu biddiw yi ëppee suñu biddiw bi. kon ñëw continuer ak yéen ci li nga xam ne ni moom la ñuy wax trou noir yi. trou noir yi biñ ci njëkk indi mu di sombrero mu di benn trou noir bu ñuy wax sombrero moom mu ngi toll ci 5,9 milliards kilomètres diamètre am 5,9 milliards kilomètres moom trou noir boobu ñuy wax sombrero. bu ñëwee ci beneen trou noir bi ñuy wax Messier 87 Messier 87 moom mu ngi nekk 38 milliards kilomètres diamètre am moom lay tolloot. bu ñëwee ci beneen trou noir bi ñuy wax Hollenberg 14A Hollenberg 14A moom mu ngi nekk diamètre am di 59 milliards kilomètres moom la toll. bu ñëwee ci beneen trou noir boo xam ne ni ñu ngi koy wax IC 1101 IC 1101 moom mu ngi nekk ci 265 milliards kilomètres moom mooy li nga xam ne ni moom mooy diamètre am. waaye bu ñëwee ci trou noir bi nga xam ne ni mooy bi gën a rëy bi ñuy gën a xam ci univers observable bi mu di tonne 618 moom mu ngi nekk ci 0,04 année-lumière 0,04 année-lumière kon génn nañ ci ay milliards yi kilomètres yi ñu ngi dem ci année-lumière yi. année-lumière mooy lan benn seconde lumière mooy 300,000 kilomètres diggante tik tok benn seconde boo lumière li muy daw ci benn seconde bi tik tok bi benn seconde boobu 300,000 kilomètres lay daw 300,000 kilomètres ñetti téeméeri junne kilomètres ci benn seconde bi ci lay daw. lu toll noonu nag boo ko calculer ba muy 9,461 millions kilomètres mooy tolloog benn année lumière kon trou noir bi ñuy wax tonne 618 moom diamètre mu ngi toll ci 0,04 année lumière. buñ bàyyee ko foofu ñu ñëw na si lu ñuy wax nuages yi mooy niir yi mooy lu ñuy wax nuvulose yi comme niñ ko waxewoon yoon bee passé ne suuf si mu ngi bàyyi ko si nubidal solaire yi nubio mooy nuages yi mooy niir yi ci la bàyyi ko comme ni jant bi bàyyi ko si nubidal l'Orion nuvulose yooyu noonu. buñ ci ñëwee nubulose bi nga xam ne ni moom lañ lay njëkkee ñëwee mu di nubulose Stingray bi ñuy wax la nubulose Stingray moom 0,3 année-lumière la 0,3 année-lumière. buñ ñëwee ci beneen nubulose bi nga xam ne ni moom la ñuy wax nubulose Esquimese moom nubulose Esquimese boo ñëwee da ngay gis ne ni moom ngi nekk 0,68 année-lumière 0,68 année-lumière. bu ñëwee ci nubulose bi nga xam ne ni moom la ñuy wax nubulose Boomerang moom ngi toll ci 1,7 année-lumière 1,7. bu ñëwee ci nubulose bi ñuy wax nubulose Farfalla mooy la nuage du pavillon moo comme niñ ko waxee la nuage du pavillon mooy nubulose di Farfalla moom mu ngi nekk ci 3,5 année-lumière moom lay tolloo 3,5 année-lumière. bu ñëwee ci nubulose bu ñuy wax nubulose Pelicano moom mu ngi nekk ci 7,1 année-lumière ci la toll moom mooy rëyaayam. bu ñëwee ci nubulose bu ñuy wax nubulose Omega moom mu ngi nekk ci 22 année-lumière ci la toll maanaam ci 9,461 millions kilomètres ba mu toll ci 22 fois maanaam mooy tolloog nuage boobu doonu ñuy tuddee nuage Omega. bu ñëwee ci li ñuy wax la nuage de tête de cavale de tête de chevaux mooy la tête de chevaux moom mu ngi toll ci
quatre-vingt années-lumière maanaam ci 9 000 milliards 461 millions kilomètres ba muy toll ci 80 fois mooy tolloog bu loolu nga xam ne moom mooy la néance di tëdd safo bu ñëwee ci beneen nébuleuse bi ñuy wax nébuleuse di Tarantula moom mu ngi nekk 650 années-lumière moom ci lay tolloot mu di Tarantula boobu bu ñëwee ci beneen nébuleuse bu ñuy wax nébuleuse stellaire di NGC 604 moom mu ngi toll ci 1500 années-lumière 1500 années-lumière maanaam ci lu tolloog 9 000 milliards 461 millions kilomètres ba muy 1500 fois moom lay tolloot moom boobu nébuleuse buñ bàyyi ko foofu ñu ñëw ci galaxie yi nag dugg ci galaxie yi tàmbalee ko ci Messier 32 mu di galaxie boo xam ne ni moom mu ngi toll ci ngeen baal ma 650 000 années-lumière 650 années-lumière à 650 années-lumière moom lay tolloot bu ñëwee ci galaxie bi nga xam ne ni nag mooy suñu galaxie ñun nga xam ne ni si lañ nekk mu tudd Almajra Darbu Tabaana wala nga ne ci anglais di ko wax Milky Way wala nga ñëw ci latin mu koy wax Via Lactus wala ci italien di ko wax Via Lattea wala arab di ko wax Almajra Darbu Tabaana mooy suñu galaxie bii ñu nekk nga xam ne ni moo ëmb suñu jant bii nii weer yeeg suuf si yeeg planète yi nga fiy dégg Jupiter Joweeg yooyu noonu yëpp ngay dégg Saturne ñu ngi ci biir galaxie bii mu di Almajra Darbu Tabaana moom galaxie boobu yaatuwaayam mu ngi toll ci 100 000 années-lumière ci 9 000 milliards 461 millions kilomètres ba muy 100 000 fois mooy tolloog suñu galaxie bii nii te nag galaxie yi ci biir univers bi mat nañu 100 milliards de galaxies suñu galaxie bi ni suuf si tuutee ci biir galaxie kii ci la tuutee ndax galaxie bi am na 100 milliards de planètes suuf si nii benn la ci am na 400 milliards de étoiles 400 milliards biddiw comme suñu jant bii nii te jant bi benn la ci te ci gën a tuuti la bokk te am na 100 milliards de planètes yi suuf si nii ñu dëkkee ñun benn la ci te benn galaxie boobu rek ci lañ nekk muy Almajra Darbu Tabaana nga xam ne ni 100 000 de années-lumière la galaxie bi nga xam ne ni moo ko gën a jege mu di galaxie Andromède moo ëpp suñu galaxie bii nii benn ak genn wàll ndax bii 100 000 la waaye galaxie boobu noonu moom mu ngi nekk 250 000 années-lumière la fa nekk ci ay étoiles comme suñu jant bii nii trillion la ay trillion la waxuñu ay 400 milliards kii moom même ay trillion de étoiles ñoo fa nekk moom galaxie boobu noonu di Andromède bu ñu ñëwee ci li nga xam ne ni moom la ñuy wax itam Grande Nubie di Magellano mu di galaxie bi ñuy wax Grande Nubie di Magellano moom mu ngi nekk 14 000 années-lumière 14 000 années-lumière moom lay tolloot moom mooy mooy satellite suñu galaxie bii nii ni weer bi nekkee satellite suuf si Grande Nubie Magellano noonu la nekkee satellite gu suñu galaxie bii di Almajra Darbu Tabaana moom galaxie boobu bu ñëwee ci beneen galaxie bi ñu wax IC 1101 IC 1101 moom mu ngi nekk 2 millions de années-lumière 2 millions de années-lumière ci yaatuwaayam ci loolu la toll bu ñu génnee kon ci galaxie yi ñu ñëw ci li nga xam ne ni moom la ñuy wax groupe local wala super-Amatsi galaxie bu ñu ñëwee ci groupe local bii nii di groupe local Amatso galaxie bii nii nga xam ne ni mu ngi nekk 10 millions de années-lumière ci 9 000 milliards 461 millions kilomètres ba muy 10 millions fois moom groupe Amatso boobu noonu la toll bu ñëwee nag ci li ñuy wax super-Amatso Laniakea nga xam ne ni moom dafa téye ay galaxie yu bari lu tolluñ ci ay 80 galaxies ñu ngi ci biir mu di super-Amatso Laniakea suñu galaxie ñun di Almajra Darbu Tabaana bi ma waxoon sànq ci la bokk moom Amatso Laniakea boobu noonu
moom kese mu ngi toll ci 520 millions années-lumière ci 9 000 milliards 461 millions kilomètres ba muy 520 millions fois maanaam moom la tolloot waxuma nag yeneen sax galaxie waaye super am match lan yaake boobu rek moom laa wax bu ñëwee ci grand muraille Bos moom mu ngi toll ci 1 milliard de années-lumière 1 milliard de années-lumière bu ñëwee ci bi nga xam ne nii nag moom itam moom la ñuy wax HUC LQJ moom mu ngi toll ci 4 milliards de années-lumière ci la toll moom diamètre am 4 milliards de années-lumière bu ñëwee nag ci objet bi nga xam ne nii mooy bi gën a rëy ci univers bi nga xam ne fa la science am ci lu mu xam ci bi gën a rëy ci univers bi ci li ñuy univers observable bi moom mu ngi toll ci 10 milliards de années-lumière 10 milliards de années-lumière ndax mbokk yi na ngi bàyyi xel li ñu wax lii rek doy na ak jaamu yàlla lii rek doy na ak xam yàlla lii rek doy na ak topp yàlla ci li nga xam ne nii rek moom lañ ci génnee te lii nii yëpp nag ma wax boo ko boolee ci 5% yi la maanaam téeméer bi boo ci génnee juróom li ma wax ni yëpp ci biir juróom yi la nekk li nag li ci des mu di 95% yi liir bi juddu tey ak yow a ci am diggante suñu maam Adama ak léegi Adama bi mu fi ñëwee ak léegi 10 000 ans la ci la toll Adama nit laa wax Adama nit bi mu fi ñëwee ak léegi ci 10 000 ans la toll Adama jinne moo ko fi njëkk ndax ñoom biñ fiy ñëw ak léegi mat na 14 000 ans Adama jinne yooyu noonu jamono biñ fi nekk mooy jamono Égypte gu njëkk ga mooy ca Égypte gu njëkk ga ñoom ñoo fi tabax ay pyramides yi ngay gis nii ñoom ñoo ko fi tabax ci jamono jinne yooyu noonu ñoom Adama jinne ak ñoom jaan yi ngay dégg xalaqal jaana min maarajin min naar jaan yooyu noonu ay xeetu jinne la ñu woon jaan yooyu ñoo fi nekkoon ak jinne yi laata Adama di ñëw jinne jaan yooyu noonu nekkoon ay ñu gëmut jaan yooyu nag jàpp jinne yi di leen faagagal benn par benn ba ñu jeex yàlla yebal malaaka yi ñëw jàpp jaan yooyu di leen rey ñoom itam benn par benn ba ñu jeex ba des benn bu ndaw bu tuuti bu jigéen boobu noonu moo àndoon ak malaaka yi dem ci kaw jaan boobu noonu mooy bi nga xam ne nii tey moom la ñuy wax yaayu iblis moom mooy ki nga xam ne ni moo tuddoon Liisa ñu koy wax yaayu iblis moo tax iblis ibnu Liisa la waaye nit ñi dañoo dagg tur bi ne iblis waaye ibnu Liisa la Liisa moom mooy yaayu iblis mën nañu wax itam lu bëree bëri ci ay histoire am ci moom iblis moomu ak ay xeetam boobu noonu waaye rek pour ñu wax ne diggante Adama nit bi fi ñëwee léegi 10 000 ans ci la toll kon li fi génneegum ci xam-xam ci science ak ci lépp mu ngi bokk ci biir 5% yi 95% yi kenn waxagu ko kenn xamu ko te loolu nag itam teg si nekkul dara ci li fi yàlla indi nekkul dara ci li yàlla bind nekkul dara ci li yàlla créé ndax univers bii ñu nekk univers bi lépp ci li ñu xayma ci science 94 milliards de années-lumière la 94 milliards de années-lumière mooy univers bii nii ñu nekk te ba léegi taxagut mu nekk dara ba tey bu ñu waxee kon multivers yi kon yan la multivers yi mooy yan tey jii nii boo xoolee univers bii nii benn la kon multivers yi ay lañu kon ay yooyu noonu boo ko doon xool tey di ko xayma da nga naan buñ boole woon océan yëpp ñu jël leen def leen muy benn dex nga jël nag ay manq ay balu tengsi ay bal yi nii nga jël ko feesal ko ci océan bi ba mu fees gis nga ni muy bëree ci biir océan bi benn bu ci nekk ak boromam noonu la multivers yi mel te loolu yëpp nag taxagut mu mel ni ab puso boo dugal ci biir océan bi ci biir yàlla ci biir nguuru yàlla gi te lii yëpp nag ñu boole wax itam mu ngi ci biir yàlla ci boppam nekkul fu génn yàlla de lépp ci biir yàlla la univers bi multivers yi yeneen yi ngay dégg xarasa kursi yoog yeneen yi ngay dégg yëpp ci biir yàlla suñu borom ci la nekk kon jaam ñi nañu xam ne mënuñoo raw yàlla ci dara jaam ñi nañu xam ne mënuñoo def lu ump yàlla jaam ñi nañu xam ne nii mënuñoo dugg fenn fu yàlla xamut lii rek doy na nit ki jàngee ci xamee ci yàlla ragalee ci boromam ndax loo fi gis muy rëy rëyut loo fi gis jàpp na rëy na rëyut te lii yëpp daf fi jóge ko
lii yëpp suuf si nii ngay gis daf fi jóge ko suuf si nii mu ngi am 4 milliards 800 millions année la suuf si amagum 4 milliards 800 millions année mooy état suuf si nii te si suuf si 10 milliards lañ ko bind 10 milliards yooyu noonu te ñun doomu aadama yi benn 1 milliard la ñu am pour dund ci kaw suuf si nii te 1 milliard bi ñu am pour dund ko ci kaw suuf si du ko mat ndax atmosphère bi nga xam ne nii moo fi nekk ci suuf si nii matu ko balaa 1 milliard yi di jeex suuf si nii dootoo fi gisee dara du nit du mala du dara dootoo ko fi gisee luy dund du nekk ci kaw suuf si taxul àdduna bi tukki de ndax suuf si daf fiy continuer des géej gi continuer fi du des ay encore ay milliards d'années jant bi dara na commencé gonfale war naat suuf si nii fileeg 5 milliards jant bi day gonfale waat lekkaat suuf si jëlee ko fa jamono yooyu ñuy wax nag yow ma yaxruju minal ajdaasi ka annahum jaraadun muntasir wala jamono bi ngay dégg ne danañuy jàpp jant bi xëcc ko ba muy frotter suuf si tàngoor wi di la rey ci jamono boobu noonu lay doon kon nañoo xam ne ni nu fi suuf si ñëwee noonu la suuf si di delluwaatee kon yàlla bind na suuf si nii 4 milliards ak lu teg te doomu aadama dundut fi doomu aadama ñëwut fi donte am na mbindeef yu fi njëkk yu demee ni que ay dinosaures yeeg ak yooyu noonu yooyu sax yàgguñ am na yeneen yu fi njëkk mu di xeet boobu noonu ñuy wax saurus ki dinosaures yeeg pléthorosaures yeeg astrosaures yeeg yooyu noonu yëpp ñu ngi bokk ci xeet bu ñuy wax saurus ki ci la ñu bokk yooyu noonu yëpp ñoo fi njëkk doomu aadama yi ay millions d'années laata doomu aadama yi di ñëw aadama ak léegi ba mu fi ñëwee 10 000 ans la yàggugut te suuf si nii ba mu formé wu léegi 4 milliards 800 millions année kon nit ñi nañ bàyyi xel nguurug yàlla gi moom dong mooy buur moom dong mooy ki mën moom dong mooy kiy jëf moom dong mooy ki mën a def moom dong mooy ki mën a dindi kon lii rek jar na doomu aadama bi ragalee ci yàlla xamee ci boromam waaye nag doomu aadama lu ñu wax rek la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naasi waaye nag walaakinna aksara naasi laa ya'lamuun yàlla doon wax mooy loolu kon doomu aadama yi war nañ di bàyyiwaat xel seen borom bu baax a baax si lu ñuy def ndax amul lu fi nit mën a def lu ëmp amul lu fi nit itam di jaay ndax kër yeeg magasin yeeg oto yeeg lépp dina xëy bis raase suuf si mel ni basang bu ñu tàllale lépp ndox yeeg lépp daf fi jógee garab yeeg lépp daf fi jógee ko suuf si des fi moom kese montagne yeeg yëpp rës maase ba lépp na rëkk mel ni basang bu ñu tàllal kon lépp lu fi nit di tabax lu dul gëm yàlla lu dul ak topp yàlla rek pertement la kon mbokk yi ñu ngi ñëw yemale foofu vidéo bi xëy na ba yeneen jëmmi jamono su ko yàlla defee mën nañu demaat beneen bis xëy na ñoo wax itam ci suuf si ni muy dawee ni muy doxee ndax suuf si day daw taxawut lépp loo fi gis rek day daw taxawut lépp day tawaaf ñun suuf saa ngi tawaaf ñu ngi ànd ak suuf si di tawaaf suuf si benn seconde bu nekk 30 kilomètres lay def sur rotation bu muy def ci jant bi même temps itam di def 27 kilomètres ci wër bi muy wër boppam day wër boppam di tawaaf jant bi ci benn seconde bi ci lay def 27 kilomètres ci tawaaf bi muy tawaaf boppam en même temps itam ci benn seconde boobu ci lay def 30 kilomètres ci tawaaf bi muy tawaaf jant bi moom itam di daw di tawaaf galaxie bi di almacere dar bu tabaana ci benn seconde bu nekk mu di ci daw 240 kilomètres moom jant bi nii suuf si di daw 30 kilomètres mais jant bi moom mu ngi daw 240 kilomètres par seconde diggante tik ak topp kon ñu bàyyi xel ne yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala kudut moom kuñ fi tuddee buur rek war nga xoolaat sa bopp kuñ fi tuddee ak nganda wala ñu naan la yaay rëy yaay ponkal war ngay xoolaat sa bopp ndax boo xoolee lii ñu fi wax nii rek ngay xam ne nii kon kudut moom doo fi ponkal kudut moom rek doo fi dara kon ñu ngi leen di wax ne bu leen vidéo bi neexee aimé leen ko waaye itam partagé leen ko waaye itam bàyyi leen ci seen commentaire waaye ñu leen di fàttali itam ne fii nii di seen ëttu Ramli fi la xam-xam di leeree lu ñu suñ sëriñ doon wax sang Baye Moussa fii nii moom mooy ki leeral xam-xamu Hilmu Ramli ci Sénégal waaye ñun duñu wax Sénégal yëpp dañ naan adduna bi yëpp moom moo koy leeral te itam mooy leeral xam-xamu Ramli waaye dina leeral xam-xam yeneen yu dul xam-xamu Ramli kon ñu ngi leen di wax ne bàyyi leen xel ci guddi ëttu Ramli yi bàyyi leen xel ci ñoom xam-xam yu wér te leer nañ ñoom ñooy ñi leen koy indil
tegal leen ko fii nii kon nag ñu ngi leen di wax itam ne maanaam ëttu Ramli boobu noonu chaque le 24 décembre dañuy def fête xam-xam muy feetu xam-xam Ramli chaque le 24 décembre ñu ngi koy annoncé képp koo xam ne yaa ngi gis suñu vidéo bi ñu leen di wax rek ne suñu université bii di ëttu Ramli université boo xam ne bu jar a bàyyi xel la ndax li fa nekk ci ay ndongo war a génn war a def ni man bëri nañu trop te itam dinañ fi génne yeneen i xam-xam yoo xam ne nii wax dëgg yàlla dina yéem mbindeef yi kon moo tax bàyyi leen xel ci ñoom kon ñu leen koy wax 24 décembre bu nekk ëttu Ramli dañuy amal feetu xam-xam ñu ngi koy yëgal waa adduna bi yëpp kenn ku ci nekk rek ku mën a teew ku mëntu teew itam nga mën a yónnee nga yónnee ku mëntu teew itam loo ci mën rek nga def ko kon ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu aimé partagé ak itam bàyyi seen commentaire ba yeneen jimmi jamono asalaamaaleykum wa rahmatullah